mbokk yi jërë ngeen jëf ginnaaw ba leen gërëmee sant leen ñu dikk ak yéen si seen site la tirange point info ak la tirange tv ci youtube wax ci xalaatu bun xataab ñii wax ci jamono yi ñu gis ay nit di transhumé ay nit di soppi doxalin bi ci mujju mooy ay nitu Cheikh Agibou Soumaré ñu ne ñoom ay cadre lañ dañoo gëmal Cheikh Agibou Soumaré ni moom lañu àndal xeex ak moom ci lu ne du ñàkk ñi sax dañ ko nax dor ko marto ngir mën a dem fekki ji président Macky Sall waaw am nañ ci sañ-sañ te nag ci élection lañ jëm te comme amagunu candidat mën nañu dem mais question de ngëm-ngëm question de engagement ci Sénégal jamono yi moo fi xaw a dañ nga daan gis benn nit bu nekk ci opposition gëm ko rey ci boppam gëm ko ngor rek teel ci ak ngar mi ñi ànd ak Khalifa Ababacar Sall tey jii ñoo xante dëgg te yàlla tax est ce que ànd bi ñu ànd ak Khalifa Sall neex na neexul ànd ak ku nekk kaso lam la doon defal mënatu ko nekkatul maire neexul robinet yépp tëj mënatu la dimbali ci dépense mënatu laa faj mais da ngay fàttaliku la nga seqoon ak moom démb moo tax ngay ànd ak moom nga gis ñi ànd ak Karim Wade la Karim mënoon démb ak Abdoulaye Wade mënatu ko mais ngor ak ngar mi moo leen ca bàyyi nga gis ki ànd ak Idrissa Seck du woon Idrissa Seck bi nekk premier ministre di bës ay bouton du tey jii lay bës bouton opposition neexul ànd ak Ousmane Sonko neexul parce que Ousmane Sonko xanaa bariwul xaalis ba mën a jàppale nit ñi ci yenn yi mais xel ak xalaatam la am rek nit ñi naw ko jàppale ko kon nit ñi ñu gore am ay principe dafa baax mais am na ñoo xam ne fu mu mettee rek ñu daw fu mu mettee rek dañuy daw gis nañ ci njabootu Abdoulaye Wade ñoo xam ne am na nag Wade fu ne du ma tudd tur de am na nag Wade fu ne def nañu ak Wade lu ne Wade defal na leen lu ne tey jii ñi ngi ak Macky Sall comme si Wade mu leen defal dara loolu rafetul nga gis tey jii ñoo xam ne tey jii ñi ngi nekkoon ay journaliste nekkoon ay bañkat nekkoon ci société civile ci seen xalima ci seen kaddu ñu gëmul leen tey jii ku nguur gi bëgg a yàq deram rek ñoom lay yónni gis nañ ko ci mbiri Ousmane Sonko suivez mon regard di ngeen xam ñan lay wax amuñu lu ñuy bañ même bu ni li ñu wax dëgg la sax mais boo xoolee ni ñuy doxalee dafa ñaawa ñaawa ñaaw ba askan wi leen wegoon démb sax da leen i xeeb mu mel ne engagement moo commencé dee ci mim réew di Sénégal mu am benn rappeur boo xam ne tey ji ci terre bi da ci def publicité mu ne dañ ko fay 750,000 wëy lu mu def la ñu fay ko mun naa man bu ma fayoon ma def ko ñu gis benn waa joo xam day taxaw di def ay chronique bokkoon ci élection législative ñëw taxaw ñëpp di ko dégg mii bañ di xelal waa réew ba ñëpp war a naw ko ñu ne tey jii conseil la ci président Macky Sall wuy jiina waa pale ba yu mel noonu day tax askan wi du nu gëmati ñenn ñi day tax léegi Sénégal ku jugati ñu ne intérêt la nam opposition sax daa metti ndaxte benn kilifa mu sama wax ni opposition moo raw sukuraat daa metti mais Sénégal fii ñu bari jaay nañ seen ngor xolal waa AFP xolal waa PS ñu ne PS du am candidat da loolu rafetul PS mun na dem élection sax perte ko mais symbole la woon da doon taaral suñu démocratie dafa am image boo xam ne dafa marqué ci élection 2012 meeting mu parti socialiste bu mujj ñu defee ko ci Grand Médine ci terrain Estade Léopold Sédar Senghor mu doon meeting bu neex Ousmane Tanodier teewe ko ma gis responsable socialiste yëpp taxaw ma gis parti bu discipliné parti bu am taarix ndem si yàlla njug a jeng doon way wu neex Ousmane Tanodier yàlla defoon ma koy couvrir mais da koy couvrir sa xol sedd nga gis ni parti bu mag mooy jongante
en 2007 ñu gëssone Abdoulaye Wade di ñëw dans la banlieue ñëwon tay fi Macky Sall wër inauguré djuma ji mbolo mi bari nga gis ni li parti bu am doole la tay ji ñu wara dem élection PS ak PDS yu mandarga yoy duñ ko gisseti bleu zone bu saf bu PDS bi engagement bi ak gëngëm bu ñon doxé amatul ñu gis parti socialiste ak élégance bi ak parti bu mag bi ñu wara dem élection do leen gis ñu gis société civile bi dañ taxaw di xéxal askan wi do leen gis ngor ak ngar mi ñu salfañé ko fi ci mim rew di Sénégal waxuma nan xex président Macky Sall de waxuma nan ko contrôler dédé muku faraluma kenn dina voter nak mais da am yo xamne da dan taral sun démocratie tay ji ray nan ko bamou dé ci presse bi amna presse yo xamne ku bëgg wax lu bon rek ñom ngay bindulo ku bëgg def lu bon rek ñom ngay bindulo ya xéderu jam ñi rek bakagne dem ba bo nekete sax ab journaliste nek ci ab keuru tass koy xibar bo nekke sax ku melni man xamne mën nga doxal sa liggéey même bu metté sax dañ koy def pour nga yaatu sax ci keur gogou day jafé ndax da nga deggu ndax da nga am fulla da nga am fayda do lek guerre do rek corruption do feug bureau directeur yi di len ñaan xaliss da ngay am sax problème ak yenn patron de presse yi ndax la ngay wax neexu len parce do no am intérêt ci état motax bu deful nak da lay dakh na la waji demal amoto fi place yak sa der tilmal la te ngani mën na la ray te xamuñu ni yalla moy ray kon engagement dafa metti ñun ñi tay buñ togué ci internet bi di def suñu liggéey bi engagement muñ ko jural ndax amna ñun doon mel dañuy nekk ci radio yi continue di liggéey diko def normalement di génn di dugg di génn kenn duñu xamal dara mais japp ni mën nañu participer ci suñu réew ci walu démocratie dalay jural yenn yi neexul da nga yoro njabot day metti day difficile day difficile parce que fo dem ñu né ah diw de ni téñ koy xam ci yow dara ya len gën fouf ya len gëna goré fouf ndax yow jaay so ngor jaay sa diiné même bu dé ni sax wër dé dé nga am juroomi deureum yor nga ko ci ngor ak ngar mi di ñaan barké rek ndax bari la amul barké la mo fi am ko réew mi il faut ñu këm lolu bañ di nax askan wi doon lu wax li demb tay nga wax li doon wax li demb tay nga wax lé ba ci ay kilifa diiné gëmul li demb tay nga gëm lé mu melni rek li aramoon demb da dagan tay kon il faut que ñu garder sun engagement gëm li ñu gëm sunu réew gëmul ñu li wa Congo gëm ba tay ji ñi ne ca ñeneen ak ñeneen ne ca Sénégal gëm gëm mo fi xawa raflé kon il est temps que ñu xolaat sunu bop gëmaat sunu réew té xamné ci xaan baaxul jaay sa ngor ak sa ngar mi baaxul kon tay ji sunu engagement il faut que ñu doxal ko tay ji dem na ba ci politique té tay ji Sénégal ku wax ñu né ah mom dé dafa bëgg rek ñu wo ko ku wax rek ñu né dafa bëgg rek ñu dégg ko pour wo ko ci palé ba man tay ji Moustapha Cissolo ñepp ngui koy dingal Mbaye Ndiaye ñepp ngui koy dingal Ali Barre Cissé ñepp ngui koy dingal Macky Sall ñepp ngui koy dingal mais amna lu mu leen nawé ba nek ak Abdoulaye Wade gis ni Abdoulaye Wade lamu nek du deug dañ cey genn mu jural la lu ne mu metti lol ci Macky Sall mais est ce que taxna bako Abdou Wade woyé dafa dem jaay ngorom dédé defuko Moustapha Cissolo poste député la ñak Mbaye Ndiaye poste député la ñak Ali Barre Cissé position bax la amone ci Wade mais do no tok galère ba tay ji yalla fay len nguur kon nañu gëm ni fi ci sunu rew mën nañu am yeneeni Macky Sall mais liñ koy may moy la patience ak goré mais fu toy ra nga tak lor gor mënu ko té nak ëlëk du anduré té lu mata sédd la té wolof ndjay day faral di wax naan kep rër gor ñi ba paré bëgg na la ba yandor amul fenn kon mbokk yi ba benen yon inshallah sur la terang.info ci sen chronique khalatou bun khatab ak sur la terang tv jërëngën jëf